jërëjëf mbokki Jàmmarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaan te bëgg leen teeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb yéen a ngi jàkkaarloog seen xarit seen doomu day Ndiaga Star saa su ne ni ñu koy defee rek dugg ci ruq yi ci gox goxaat yi di leen indil li nga xamante ni làmb da koy namm làmb da koy demandé saa su ne rek ngir ni ngeen ko bëggee ñu koy defee noonu waaye ci biir loolu damaa dugg tey biir Tëngéej biir Rufisque ñëw seet si ki nga xamante ni tey kenn dootu leen ko présenté lu jëm ci wàllu làmb mu nekk monument biir Tëngéej nekk monument biir Rufisque nekk tamit ménagère boo xamante ni di liggéey lu jëm ci wàllu làmb lu mucc ayib tey làmb Tëngéej bu demee ba yegg si fii rek jëmm ji bay na ci waaram muy Mame Niang Ciss Mame Niang tey moom laa ñëw seet si ñëw war a waxtaan ak moom ni làmb di doxee actualité bi coow li bari na en tant que Mame Niang xalaatam ni mu ko gisee li muy wax sax bariwul mais saa yu waxee làmb daf ciy jàngee ren ba déwén Mame Niang maa lay nuyu di la ziar. waaw Ndiaga maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di nuyu internautes yi nga xamante ne peut-être que ñoom ñooy seetaan émission bi. di profité ci occasion bi vraiment di baalu ñëpp aax di baal ñëpp aax ci weeru koor bi nga xamante ne jóge nañ ci. vraiment jullit yi ak chrétiens yi seexoon ko. di profité ci occasion bi di nuyu waa Tëngéej rawatina waa Dangu Noor ki nga xamante ne fi laa dëkk jël nuyoo bi teg ko ci loxo imam ratib bi ñu koy wax Ibrahima Ndiaye. mais Mame Niang daa mel ni wari nan de. waaw wari nañ. sant Ciss kontaan nañ. waaw kontaan nañ ndax koor gi. kontaan nañ ndax koor gi koor gi métti woon na nag wax dëgg fa yàlla mais sant yàlla parce que loo xamante ne 1 mois la sur 12 donc bu ñëwee dañ si jaayante rek di ñaan yàlla lépp lu ñu si jaamu yàlla rek. yàlla nangul ñu ko defal ñu ko ay yiw. muy la am solo fan yi coow li bari na lu jëm ci wàllu làmb ministre bi nga xamante ni moom mooy Birame Souleye Diop. mu nekk ministre nekk ci gouvernement bi nga xamante ni président Diomaye moom moo ko jiite moom nag ñu ngi ko dénk li nga xamante ni mooy lu jëm ci wàllu pétrole mais mu wax ci xalaatam lu jëm ci wàllu làmb yaakaar naa ni du ma ci yegg si nan nga ko jàngatee nan nga ko xalaatee ak ban gis-gis tamit nga ci am. waa bon ni nga ko waxee noonu la demee seetaan nañ ko déglu nañu aussi tamit jàngat yi nga xamante ne nit ñi def nañ ko si. amaana ñun li ñuy wax sax bëriwul mais des fois am na foofu bu fa tolloo. foog nga génn wax di profiter si occasion bi di ñaanal le nouveau gouvernement yàlla dafa leen jàmm dafa leen ay ndam. maintenant bëri na nag ñu ko interpréter. bëri na aussi ñu ko commenter mais néew na ñu ko analyser. ndax man bala may ñëw si interprétation bi bala may ñëw si commentaire bi dama koy bëgg analyser d'abord xam lan la. et su ma koy analyser nag si ñaari angle laa koy analyser. d'abord ci forme bi après soo ko dem ci fond bi. forme bi lan waaw ci forme bi man damay jàpp ne peut-être que le coup est déjà parti lu jàll si ginnaaw la mais par rapport ak lu jëm si kanam mën nañ ko gën a améliorer du ma ne nag lu mu wax war ko ci forme bi. du délit du contravention du crime du bàkkaar. ak li coow li bari. du si dara yoon tëju ko si. bàkkaar amu ko si. donc libre à chacun nga exprimer say pensées. mais peut-être que ci format bi comme moom dafa nekk dans le cadre d'un gouvernement mu nekk benn équipe te dinañ am occasion di def ay réunions privées lu si mel ni conseil des ministres là mën na koo partager. bu ko defee ministre des sports ak ministre de la culture ñu tënk avec des arguments bien plausibles jaarale ko si seeni secteurs yi nga xamante ne ñoom ñooy gérer communication. ma ni ki yor communication gouvernement bi wala porte-parole bi parce que ñaare ñoom ku si nekk rek li ñu la jox da nga taxaw moom ay secteur la donc côté boobu noonu laa naan ci forme bi peut-être que mënoon nañ ko gën a améliorer. mais nag bon comme ni ñu ko waxee rek dañuy soog a jël te aussi erreur yu mel noonu du mën a ñàkk mais peut-être que au fur et à mesure rek mën nañ di ko gën a améliorer. parce que fi ñu dañ toll si noo xamante ne ni képp ku ci nekk rek war nga mën a indi sa xalaat bu rafet ci noo xamante ne tey dëkk bi noonu la war a mën a doxee ci côté yu bëri. man nag ci li ma mën a wax mooy li nga xamante ne amaana man maîtriser naa ko muy làmb ak aussi football côté local parce que ñu ngi yëngatu aussi tamit ci wàllu nawetaan côté boobu laay wax ci forme bi quoi. mais ci fond bi nag dama ci ànd ak moom. waaw dama ci ànd ak moom. waaw dama ci ànd ak moom li mu wax. parce que moom aussi lu mu wax indi na ay argument boo ko déggee mu wax c'est un nouveau gouvernement boo xamante ne tâche yi dafa bëri. défi bi ñu war a relever xam nañ ko attente bi yaatu te ñu am obligation de résultat. parce que tey gouvernement bi ñu teg nii mooy premier gouvernement boo xamante ne sénégalais yi dañ leen di bàyyi xel. la preuve en est que nit ku nekk secteur bi nga nekk bi ñu tegee liste gouvernement bi ku nekk dem nga xool kan mooy sa jëwriñ. dëgg la yemuloo si sa secteur mais yeneen secteurs yi sax xool nga kan moo ko jiite donc sénégalais yi ñu ngi préoccupé wu ñu ngi bàyyi xel li nga xamante ne mooy ñi leen di jiite. donc mooy li mbër bi di wax rek sama yaay daf ma yónni yàkkamte ma
Tambambaal war ma. beneen bu aussi tamit mu defaat beneen genre message codé du ñu parrainé làmb du ñu parrainé football du ñu parrainé ngénte du ñu parrainé bon mais dañuy parrainé Sénégal làmb mënoo si génn Sénégal. football mënoo si génn Sénégal. donc lan la Birame Souleye bëgg a wax loolu moo am solo. donc loolu mooy analyse yi maintenant nag ko mel ni Birame peut-être que dugg na si domaine boo xamante ne xamu si lu bëri mais am na ci vision. waaw parce que ñu bëri ne nañ li mu wax nekkut moom moo ko war a wax ki yol culture bi wala sport moom moo ko war a wax mais pas moom. mën na ko wax sax mais amaana fa mu koy waxee parce que nee naa la waxul délit waxul crime waxul contravention du bàkkaar. amul fenn foo ko mën a yóbbu si yoon nga ne kii lu mu wax waru koon wax amaana nu mu ko waxee ak fañ koy waxee loolu la ñuy wax. maintenant ci fond bi sax man moo ma gën a yitteel. fond bi parce que tey foog nga am ay questions yooyu posé. entre le ministre bi bëgg a nekk parrain ak le promoteur qui a été demandeur. kan moo. ñoom ñaar voilà est-ce que promoteur bi moo ne ministre bi kaay ma tuddee la wala ministre bi moo ne promoteur bi kaay tuddee ma dafa jar seet. pourquoi il a été demandeur bu dee promoteur bi la lan la si jublu bu dee ministre bi lan la si jublu. quand est-ce il a été demandeur périodicité bi kañ ba kañ la édition yi fan la yem fan la tàmbalee ak où il a été demandeur ban secteur la. ñeent yooyu dafa nekk ñeent yu am solo pour nga décortiquer li nga xamante ne mooy message yu Birame Souleye. dëgg la waaw tey bu fekkente ne c'est le promoteur moo nekk demandeur lu mu si jublu lu ci bëri bu dul kóllëre lu si bëri ñu koy gis c'est parce que des fois moyen de financement bi day poser problème sponsor du ñëw mbër mi am ay jafe-jafe benn parrain moo lay mën a dimbali pour compléter la. mais bu fekkente ne kooku noonu la mu yor amul rapport ak secteur sport da nga koy obligé wala da nga koy faciliter mu def lu ñu naan détournement d'objectif ak détournement d'objectif. xam nga li ma la ak détournement d'argent sax parce que maanaam détournement d'objectif mooy nga jël mbir war ko doxal ci sport jël ko dem doxal ko ci culture wala nga dem doxal ko ci beneen secteur. xam nga li ma la détournement de deniers publics mooy nga jël xaalis boo xamante ne nii fii la waroon dem defuloo ko foofu nga dem def ko fee pour des finalités purement et personnellement individuelles. donc moom ci ay argument di nga gis ne waxam ñett yooyu maanaam wala ñaar yooyu lay bàyyi xel problème mu temps résultat bi ñu war a am. war a dem liggéey 5 ans dafa gaaw beneen bi aussi éviter ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy soog a ñëw xamuñu ni làmba demee ñu dugal leen si ay góota bañ am nuñ si def mu nekk loo xamante ne yaa ma gën a xam. day indi problème. mais man dama si defaat beneen jàngat bu gën a sori. mooy lan. waaw parce que bu ñu waxtaan si làmb nañu wax en réalité li ne ci làmb làmb c'est le secteur le plus dangereux à l'heure actuelle. xam nga la moo tax. parce que ñi si nekk dañoo bëri mais heureusement ba yaakaar mu ngi fi. li ci gërëm ñëpp ñi si nekk di liggéey ah. le CNG les promoteurs les managers les lutteurs yaakaar mu ngi fi. mais bés bu yaakaar làmba tase dinañ gis lu gën a garaaw liñ gis si géej gi. loolu nag ñu nekk si làmb amaana am na ñu ko xam. donc dans un premier temps war nañ xool làmb ji nuñ ko assainir dafa am ñu ne si làmb bokkuñ si làmb. am na ñoo xamante ne ñu ngi bëree mais neexul wax du ñu ay mbër. wala boog bi ñuy soog a départ juguñu woon pour nekk ay mbër. taximan laa dëgër na am naa doole làmb ji dégg nga ay millions. nga ñëw dugg gardien laa am naa doole gardiennage bi doxul nga ñëw dugg laneen. fekk ci mbër bi te léegi booy xool mbër yi toog di xaar te duñ bëri moo ëpp fuuf mbër yi bëri. dëgg la te ñuy bëri ña ngi siy compter ñu nekk ay mbërëntaan day néew ay màgg bëree ëpp nga si gis. mais nag mbër yi yaakaar bu fort bu kawe moo tax booy xool ñu bëri toog nañ mais aussi tamit ñu bëri banañ dem. mais est-ce que tamit nekkut balaa ngaa gën a sori Birame Souleye li mu wax dafa am taxaw seetlu boo xamante ni def na ko ci gouvernement bi fi nekkoon par rapport ak ñoom ñu soxla woon ndimbal soxla woon aide ci tanoor yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci làmb ñu boycotté leen dem ànd ak ñi fi nekkoon ñoom tamit ay nit kese lañ ñu am lu mu jàpp looloo tax tamit mu communiqué noonu ba tax coow li daal di bari waa làmb am ñu ci ànd ak moom am ñoo xamante ni tamit ànduñu seeg moom ku mel ni yow tamit lenn li nga nangul ko lenn li tamit dafa laaj analyse. waaw non bon xam nga nit moom boo taxee wax benn wax 10 personnes mën nañ lay déglu ñoom 10 ñu am ci ay dégg-dégg yu bokkul. mais man dégg-dégg bi ma si am dama lay wax
ministres yi 25 lañ plus 5 secrétaires yi mu nekk 30 ñoom 30 ministres yëpp bu ñu paree ne woon làmb ku nekk joxe 5 millions xam nga ñaata. 150 millions. léegi boo defee benn étude nga xool li làmb di dugal rek ci recette. waaw lu yàggul ñu ngi doon naa mbëri 8000 wala ëpp nañ 8000. waaw léegi nañ ko jël si 8000 rek li ñuy def yëpp bu ñu ko maximiser nañ ko minimiser boo jëlee 8000 licenciés nga fexe ba ñoom ñëpp ñu dem defari seen licence frappe. licence frappe bi c'est 10 000 francs. médical bi 2000 francs. donc day nekk 12000. 12000 boo ko multiplier ak 8000. daf lay jox 96 millions. nga demaat jël ko si simple bi nga jël 5000 lay doon plus 8000 da lay jox 40 millions. donc li mbër yi di renouveler rek boo ko xoolee. mën na dem ba 136 millions. et que ñooñu c'est des acteurs nu ma la ko mën a waxee ay acteurs lañ. ñoo xamante ne mën nañ leen identifier parce que dañ yor seen licence. nga jógee foofu boo ñëwee si licence promoteur. licence promoteur c'est 300 000 francs. 300 000 léegi nañ ñëw rek si jël 40 promoteurs amaana promoteur mën nañ ëpp lool mais nañ minimiser boo jëlee 300 000 fois 40 dafay jox 12 millions. nga dem jël simple nga wàññi 40 promoteurs frappe yi nga jël 20 promoteurs de lutte simple donte ëpp nañ lool. 100 000 nga multiplier ko par 20 dafay jox 2 millions. donc licence promoteur yi nga minimiser ko rek da lay jox 14 millions. et que ñooñu ay acteurs la ñoo xamante ne mën nga leen identifier de par leur carte. nga ñëwaat si licence manager yi. au niveau national c'est 50 000 francs. nga jël 30 managers multiplié par 50 000 rek ça te fait 1 million 500. nga ñëwaat si li nga xamante ne mooy affiliation yi parce que écurie bu nekk bu saison bu ñëwee da ngay affilier 10 000 francs. nga jël 100 écuries rek donte que écurie yi ëpp na 100. nga multiplier ko par 10 000 francs ça te fait 1 million. boo ñëwaatee ci frais d'organisation yi. parce que li ma la waxee nii yëpp boo affilié dañ lay jox reçu. boo ñëwee si frais d'organisation yi bi gën a ndaw en principe des fois day def 375 000. 375 jëlal 80 journées rek donte que journée yi ñuy tëgg au niveau national dina ëpp 80 boo jëlee 375 000 fois 80 c'est 30 millions. nga jël pénalité yi mooy daggay ñi dagg mbëri. jëlal 20 millions rek nga wàññi ko. ba pare foofu nga jël location stade yi boo jëlee 80 journées jël location stade bi def ko 250 000 daf lay def 20 millions. léegi loolu noonu yëpp boo ko totalisé daf lay jox 222 millions 500. par année. loo xamante ne mën na dugg par année. waaw loolu fu mu jëm. waaw loolu fu mu jëm question bu am solo la. est-ce que xam nga ne nit ngi mënoo dëkk Sénégal bañ làmb. waaw man boog loolu laa gëm mën nga ne làmb nu muy doxee ak gestion bi moo ma neexul. mais mënuñu ne ay sénégalais lañ sport bi fi nekk muy suñu culture di suñu aada di suñu sport national. bëri la nga bañ ko bëgg football. waaw kon day nduru leneen. wala nga bañ ko bëgg basket. mais bañuñu bëri sport bi. mais gestion bi nu muy doxee. ni muy doxee lañ bëgg la ñuy bañ. mais ñu bëri ne nañ tamit sport individuel la. waaw sport individuel la boxe sport individuel la. maanaam fii li mu bëgg a wax mooy gestion bi ni nga xamante ne tey noonu la ñu war a gérer sport. tey boo gisee Biram lu mu wax gis nga boo jëlee Balla Gaye carrière am da ngay jël 2006 ba 2012 jàpp 2014 Balla Gaye dafa nekk en nette progression mais dafa coïncider ak kenn koo xamante ne maanaam mënoo wax Sénégal ñuy doxal Sénégal ci gouvernement te tuddoo ko en l'occurrence Malick Gakou. waaw. jamono yooyu mënoo wax làmb te doo wax géejawaay. impossible mbër sax da daan am ku koy jàppale si beneen localité mu naan diw mooy sama Malick Gakou. moom ne woon na fi ministre sport sax. après bi Balla Gaye nekkee roi des arènes. waaw xamal ma la. maintenant lan moo xew point d'interrogation Balla nag nekk roi des arènes am maîtriser na ko. léegi da ngay gis ne bu fekkee dafa am ay hommes forts ay autorités ñu nekk ay ministres wala ay députés wala ay directeurs généraux. tey nekk ci benn secteur di jàppale secteur boobu am na nu muy demee day am benn déséquilibre ci li nga xamante ne mooy système bi làmba ji war a demee par rapport ak gestion bi. dëgg la bu ñu jógee foofu nga ñëw Parcelles avec l'avènement de Amadou Ba. nga gis ne tey làmb mënoo ko wax te waxoo Parcelles parce que dafa am ay hommes forts yu nekk ci état bi. roi bi fa la dëkk. hommes forts yu nekk ci état bi maintenant lan moo xew réellement. mais demaatal après 2014 bi Malick Gakou génnee mouvance présidentielle bi da nga commencé gis carrière Balla Gaye mu commencé am jafe-jafe. waaw est-ce que loolooy dal Modou Lo si Siteu ñu def point d'interrogation. bu ñu jëlee Pamayer drapeau yu bëri yu ñu ko tuddee ay mburu Fass ngay bëri ay Gris Bordeaux ay Eumeu Sène wala Forza. comprendre nga maintenant mooy li ma la doon wax su promoteur bi nekkee demandeur moyen la bëgg de financement peut-être que budul coloré
wala bu fekkee ministre bi moo bëgg ñu tuddee ko moom dafa bëgg visibilité. Visibilité dafa relative par rapport à sa propre personne. Maintenant si yan moyen point d'interrogation. mais est-ce que ñu bari tamit gisuñu ne visibilité boobu même bu fekkee politicien bi moo ko bëgg tamit xaalisu askan bi lay jox benn nit moo tax. waaw moo tax xam nga moo tax mën naa laan point d'interrogation. ci yan moyen. waaw point d'interrogation. donc loolu ngay gis ci déséquilibre boobu pour man foofu la Birame Souleye di waxee par rapport ak gestion bi bu ne dañuy parrainer Sénégal c'est-à-dire lépp lu ñuy def na nekk loo xamante ne dinañ mën a def ce qu'on appelle l'équilibre des chances égalité des chances excusez-moi maanaam nit ñi ci li ñuy dem ñu tolloo ci. des fois di nga gis benn borom doole bu nekk ci état bi nekk ci ginnaaw mbër ba des fois sax da ngay sentir ne dafay am influence ci arbitrage du combat. daf ciy feeñ. waaw da ngay sentir ne loolu daf ci xaw a feeñ parce que influence ak pouvoir moo demee noonu donc tey man je ne suis pas pour que ministres yi ñu leen di parrainer quoi que ce soit. mais lu jëm ci wàllu sport rawatina bëre li ma la wax ci ay recettes te làmb di ko dugal tey bu état bi créer quelques conditions quelques mécanismes de financement. buñ ko tegee rek vraiment mën nañ def ay dépenses yoo xamante ne yu rationnel la te mbër yi dinañ bëri promoteurs yi nañ gis seen bopp. mais tey buñ ñëwoon. ci ministre yi nga xamante ni li seen liggéey nit ñi ñu ngi leen ciy xaar donte ku ci nekk jagleen nañ la li nga xamante ni loolu nga war a doon yor gaz bi ñii pétrole bi ñii culture xam nga ñii leneen ak leneen ak leneen tey CNG bi moom kese est-ce que nga jàpp ni bu organiser làmb sans autant que benn autorité di ñëw di jàppale promoteur war na mën a coiffer làmb def li nga xamante ni moom moo ko war ndax man damay faral di dàq ne état mënut a dem sans làmb ndax drapeau chef de l'état état moom moo koy couvrir. waaw li nga wax noonu mën na ne xam nga man nee naa la gëm naa ne sax war nañ mën a instaurer ay promoteurs publics. parce que tey dinaa la wax benn affaire yaa ngi ci làmb maa ngi ci làmb. ni ma la waxee ne làmb ji am na ay mbër am na ñu dul mbër mais làmb ji aussi am na ay promoteur am na ñu dul promoteur. xam nga le promoteur mooy ki nga xamante ne il est là pour faire la promotion de l'activité. mais bu fekkente ne da ngay dem ba yow pour sa mbër bëre dañ naan da ngay fay da ngay jaay 200000. ñu fay da ngay jaay 200000 ñu fay la 100000. wala da ngay jaay 400000 ñu fay la 200000. wala non 200%. 200% gis nga. donc man gisatuma aspect ki taxaw ne moom promoteur la il est là pour promouvoir l'activité. est-ce que du dañoo mënul tamit te bàyyiwuñ. waaw moo tax à chaque fois man na la ci gestion bi la maintenant tey bu fekkente ne le gouvernement à travers le ministre des sports bi nga xamante ne tey moom moo war a gérer politique sportive le président. maintenant mu jaarale ko ci CNG bi buñ koy mettre en place le CNG. arrêté bi war nañ mën a xool fond bi maanaam yan mission lañ ko assigné. est-ce que mission yi nga xamante ne moom lañ ko assigné ay mission la yoo xamante ne à l'heure actuelle moom la ñuy dund ci làmb ci. est-ce que mission bi nga xamante ne moom lañ ko jox est-ce que les mesures d'accompagnement yi ko war a mën a accompagner ñu ngi fi. donc tey li ma bëgg a wax mooy bu ñu mettre en place benn CNG war nañ mën a def ay questionnaires. c'est-à-dire avec des questions fermes et des questions ouvertes jox ko mbër yi jox ko promoteurs yi jox ko managers yi jox ko amateurs yi jox ko force de l'ordre yi jox ko arbitres yi ñu répondre loolu su ñëwee di nga xam en quelque sorte à l'instant T lan la làmb laaj bu ko defee mission yooyu ñu ne CNG bi kat lii moo nekk problème fii nga ñuy jóge demee fale. en tout cas li nga leeral am na solo ku dégg ni muy waxee nga xam ni tëbul tab rek di wax ku déglu la teewlu ba pare dooru mën a analyser ndax lu mel nii tamit la ñuy xaar ci ñuy wax mais tey làmb am na ci ñoo xam ne tamit est-ce que du dañuy wax te waruñoo wax ndax des fois ñu wax ba dugal làmb ci guuta te boobaa sax ñoom même buñ ko yëgul dañ koy teg acteurs yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci làmb ba tax na ñu si bëree bëri dañuy wax mais dañ leen di wax ñu noppi ndax boobu ba léegi bi coow li amee gisuñu keneen ku nekk ci état ci gouvernement bi sànni ci ay kàddu te teewul ñoom information bi yëg nañ ko est-ce que du tamit làmb moo war a fexee def demande ñu recevoir leen ñu mën a toog faram fàcce wala dañuy ndëgëndigum ba ñi toog war a toog bu baax wool leen seen bopp ñu toog def waxtaan wéyal liggéey bi. waaw xam nga nit moom bu jëlee ay responsabilités am ne day wax te lu mu wax mënoo ko si yóbbu police mënoo ko si bindal bàkkaar kooku am mënoo ko juger si dara n'est-ce pas maintenant man ci ni nga xamante ne noonu laa gëmee. dama xam làmb li ci nekk dëkk Tëngéej gis mbër yi ni ñu yaakaaree ci làmb. dama xam ne bu fekkee gestion bi jooyantuwuñu ko tuuti rek
maanaam bu yaakaar boobu tasee conséquences yi di am day nekk ay conséquences yu jéggi dayo mais